suratu nasri mooy saar bu mujjee wàcc ci alquraanul karim ba mu wàccee ci sang bi daawoo doomam Fatima ne ko Fatima tàggee nañ ma sama bopp. Fatima jooy yu metti ndeysaan. sang bi ne ko Fatima sama ñooñ yaay ku may njëkk fekk ci ndeysaan. Fatima ree ci fekk bi nga xam ne war na ko fekki baayam ca barzax ndeysaan. sunu borom nee na ida jaa su dikkee nasrullahi ndimbalu yàlla wal fatxu ak ubbee bi te mooy fatxu màkka ndeysaan. fatxu màkkata sang bi daa nootaat ñëpp ndeysaan, yor kàttan bi yor doole bi lépp mu yoraat ko ci loxom sang bi. waaye loolu nag taxul mu jekku doggali mais daa jekku jéggali moom sang bi. yéefaru màkka yi nag ba mu leen nootee sang bi ne leen tey nag loo leen njortu ne laa leen di def. yéefaru màkka yi commencé ko tagg naan ko ku baax nga, doomu ku baax nga, mbokki ku baax nga. sang bi ne leen idhabu fa antumu tulaqa, dem leen boyal naa leen, dem leen goreel naa leen. sallallahu alayhi wa sallam moom de su jekku woon du doggali, su jekku woon day jéggale jéllale sallallahu alayhi wa sallam. yàlla ne ko war a ayta di nga gis yow sang bi annaasa nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi ci diine yàlla bi te mooy islaam afwaajan nekk ay mbooloo. fatxu màkka ñaata ñoo dugg ci islaam, ci yéefaru màkka yi wallahi bëri na. la hawla wala quwwata illa billah. yàlla ne sang bi kon nag loolu xéewal la de. jox naa la ndimbal ñëw na, fatxu màkka ñëw na, nit ñi nga gis leen ñuy dugg ci diine islaam nekk ay kuréel, ay mbooloo. sunu borom ne ko loolu yëpp ay xéewal la nag. kon léegi looy def yow sang bi? mu ne ko fa sabbih, sabbalal bi hamdi ci sant rabbika sa borom. del bëril li ngay wax subhaanallahi wa bihamdihi ndeysaan. mu ne wastaghfirhu te nga jéggalu ko yow sang bi. innahu ndaxte sa borom kaana nekk na tawwaaban ki nga xam ne mooy nangu tuub. ku tuub dellu ci moom daal yàlla accueillir la, yàlla gàttandu la, nangul la sa tuub su nekkee tuub bi tuub bu sell la.